ñoo xam ni wax nañu que ci biir ndar amna par parlo bu ci nek bo nga xam ni amna ñoo xam ni sax dañu yaakar ni bokku ñu ci biir ndar lolu xam nga lu xaw day war ay nit bokku ci dekk dekk ci dekk ba dem ba sentir que ñom li la nga war jox jox ñu len ko boba nek na lu xaw day war lolu nak bokk na ci li tax ñun ñu jox taxaw amna lenen également lu tax ñu jox taxaw lolu bokk na ci ñi am yaakar ni tay ji ñun ñepp ci lu bolé suñu doolé xex parce que dekk lool la bu démé ba mu toll fo xamni nek na fa wa dekk ba ñay taxaw xex pour liggéey seen dekk goor gi duma dana xam bu wax limay wax ndar nekkon na capitale Afrique de l'Ouest nekkon na capitale Sénégal wante tay ji ci dekk yi nga xam ni moo gën a dellu gannaaw ci Sénégal ndar ci la bokk lolu jadul lolu rusul na ay dekk jott na fi yagul rana nu ndar lolu yep dekk indi moy di nasaxal sunu dekk nasaxal sunu dekk modi politique bi nga xamni soxna ci wax nako legui moy politique 17 politique 1000 francs lolu mo ray sunu dekk lolu nak da na taxaw pour taxal ko sunu dekk lolu mo indi ni ñu ni gannaaw pikine amna fi ay problème amna fi ay jafé jafé mais jafé jafé yoyu amna ñu yakkar yeen wa pikine tu ngon dolé sen dom ñoo ci conseil municipal bi sen dom yi déjà da ñu xex pour lool duk fi lool mo indi tay di ñeen wax ni jappalé len ndey fatou yeen ñep ngeen japp lu ngeen tatti ko aussi ngeen tatti ko jappalé len ndey fatou ngeen digal ndey fatou ngeen